salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Pape Mbengue yaa ngi laaj bu actualité na buñ toll ngay laaj baykat bay gerteem ba noppi wala dugubam santaane ab liggéey ci tool yi jigéen ñëw doon ko jàppale moo xam ci njëri wala ci mbàcc wala ci dara daal bu ñu dem wàccantal mooy li muy natt ci gerte gi dinañ ko wàccantal ndax day bokk ci asaka ji déedéet moom kay bu bàyyee ba noppi xam ne li ko bëtam jox mooy lim bay nii mat na nisaab asaka war na ci boobaa moom comme ci mën a jox it na bàyyi xel la muy jox ca lam moom lay doon balaa joxe loola war naa mën a xayma xam la ca war ci asaka nu mu toll mu génn ko lam dese moom nag mu soog caa maye wala mu fayee ca wala mu neexee la ci waaye asaka jam mu jox ko seeni borom asaka jox ko seeni borom waaye la nga xamee ne moom bu asaka bu tool bi mateeg bu matut lépp dana ko jox ñooñu ngir fayee leen ko ca xëy mañ ko xëyaloon wala ngont bañ ko gontaloon loolu mënu koo compter waale ci asaka ji déedéet asaka ji mbirum boppam la wala taala ahlam bi sawaab